Dayza Akhlou Brick ku mën a tooñ la nag. xoolal joueur Soudan bi mu jël mu posté ko Instagram daal ni jël ko ak numéro 7 bi dara xamu ko ak a bon joueur bii daal di def non daal di reetaan 7 bi nag bu ngeen ko gisee seen xel day dem ci Ngaaka Blindé aussi ak secret 7 ndax nee na jël ko ak numéro 7 bi ndax Ngaaka day génn secret 7 vol 2 ci mois de décembre bii mais Dayza yemu sa mu jëlaat photo bi zoom ko daal ni mais ban rappeur Sénégal mooy joué Soudan nii reetaan en attendant mais nag le 2 décembre back to back bi du yomb entre Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick en tout cas Dayza mi ngi kaañoo Ngaaka Blindé ak joueur Soudan bi nga xam ne dafa def tent mu ni ban rappeur Sénégal mooy joué Soudan jël ko ak numéro 7 bi dara xamu ko ak a bon joueur bi daal di def non reetaan ñu jeexal la ko ak Dip Doundou Guiss ñu ñëwaat ci cover lépp fii la ñu fekk album mixtape EP wala lu mu ci mënti doon parce que nee naa leen Dip ba tey dafa bind cover officiel xamaguma nag album la wala lu mu mënti doon ndax tracklist yi génnul mais daal en tout cas photo bi ni ngeen ko gisee nii ak lépp fii la ñu fekk mu bind ko wolof nag wolof bindu ko français bindu ko anglais ci suuf lépp fii la ñu fekk gars yi nag il est temps nag wax dëgg fa yàlla suñu làkk wi ñu jàng ko ndax gis naa léegi gars yi ñu ngi ci yeewu ñu ngi bind làkk wolof yi te wolof lu ñu war a jàng la lu ñu war di bind la te amul dafa compliqué te yii nii boo xoolee bi ngay doog a dugg di jàng ni nga def ba mën a bind ABC donc suñu classe gi bu ñu demee mën nañoo gën a mën a jàng wolof yi kon nañu gën a fulla làkku wolof yi moom la bindee lépp fii la ñu fekk image bi nag yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel li ñuy seetaan naka ngeen décortiquer cover officiel u Dip Doundou Guiss bi ni mu soloo ak li mu yëgati nii bëgg a door ci table bi comme juge donc yéen nag lay xaar ci commentaire yi ngeen décortiquer cover bi en attendant ñu xaar le 1er décembre lépp fii la ñu fekk aca commentaire yi gars yi